xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Déthié Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabbee daal di koy def ministre des infrastructures ci réewu Sénégal maanaam ministre buñ daal di dénk lépp lu état bu Sénégal war a daal di jëmale ko ci ay tabax ci réewu Sénégal kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal entreprise nationale yi ak entreprise internationale yi que ne léegi ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk ministre des infrastructures bépp entreprise bu muy daal di jébbal aku projet ngir nga daal di tabaxal réewu Sénégal ay infrastructure ne entreprise boobee day engagé wu ne dina daal di liggéeyal réewu Sénégal 24 heures sur 24 maanaam buñ jëlee akub entreprise ngir mu daal di tabaxal réewu Sénégal ci akub projet entreprise boobee ñum daal di jël dañ koy liggéeyal guddi di ko liggéeyal bëccëg maanaam liggéey bi du am benn taxaw ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal dafa war a amal ay jéego yu am solo jëmale ko ci luñ fi nama daal di tabax te ne li ni mel pour mu daal di am faaw entreprise yi nangoo liggéey 24 heures sur 24 bu ko defee chantier yi gaaw sénégalais yi soog see mën a gis seen bopp kii di Déthié Fall nag ginnaaw ba mu fësalee kàddu yooyee ba noppi ne ci guddi gi ci wàllu boppam la ko entreprise nationale ak ay entreprise internationale tàmbale di contacter di ko xamal que ne sàkkute foom boobee mu daan amal ginnaaw ba mu daan amal passation de service am ñoom pare nañ pour daal di amal li ni mel ñoom ne nam nañoo daal di topp kookee di Déthié Fall ci oote bi nga xam ne moom la daal di oo entreprise nationale yi ak entreprise internationale yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.